Chérif xanaa xamoo ni gaa yaa ngi ñaanlu ñu ngi sangu ñu ngi takk ñu ngi gas di suul ñu ngi génne ay sarax waaye affaire yi doxul léeg-léeg nag bari waa na ko affaire am doxul du caagee ne sëriñ ba lay ñaanal moo manul léeg-léeg sa digganteeg sa ñaari wayjur moo doxul Chérif sa ñaari wayjur bu ñu la ñaanalee ku la ñaanal nga doxle ku la ñaanalul nga doxle ñaari wayjur ñoom bu ñu la ñaanalee rek mooy moteur bi baax na moteur bi nag bu baaxee nag leneen loo ca dolli rek fa tabaarakallaahu waaye bu moteur bi baaxul moom kenn mënul fexe ba nga dem mooy ñaari wayjur Chérif gisoo alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu demee bani boo gisee kuy toppatoo ñaari wayjuram boo ko gisee ndokkeelal ma ko nee ko àjjanaa ngi koy xaar xoolal yàlla subhanahu wa taala fu mu waxee jaamu leen ma wéetal leen ma la mu cay teg mooy wa bil walidayni ihsaanan wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha zulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira Chérif yàlla saa bu waxee rek na ngeen ma jaamu na ngeen ma wéetal bu leen ma bokkaale ak dara la mu cay teg moom yàlla subhanahu wa taala mooy sa ñaari wayjur na ngay def ci ñoom lu rafet yàlla dem na ba naan sa ñaari wayjur bu ñu màggetee wala kenn ci ñoom màgget xam nga foofu naax day dikk léeg-léeg mag du neex a dëkkal bu tollee foofu yàlla subhanahu wa taala nee na bul découragé bul mer ba mu wax nga ni ëf waaye paa bi waay baatu uffin mooy baat bi nga xam ni ci baatu arab yi nga xam ni day wax ci ñàkk yar baat bi ci gën a ñàkk solo mooy uffin comme rek nit ku la wax mën nga wax rek baatu ciipatu nit wax la nga ni li mu ñàkke solo ci wàllu ñàkk yar uffin noonu la mel ci baatu arab yàlla nee na lu waajur yi màgget lu ñu la sonal ngir naax nañu war a feebar nañu war a magee jëw nag bu mu tax nga wax uffin wala tanharhuma bu leen gëdd wa qul lahuma qawlan karima yàlla nee na booy wax ak ñoom waxal ak ñoom wax ju teey waxal ak ñoom wax ju neex léeg-léeg sa wayjur sax ne fa bëgg a tukki fekk naax la nga jël ko ci oto bi wër ak moom dem ba place de l'indépendance dellu si léeg-léeg nga dem ba ci corniche bi wër corniche bi dellu si waat daal ne ko papa dem nañ ba ñëw nangam ak nangam wa qul lahuma qawlan kariman yaay dem nañ ba ñëw wa qul lahuma qawlan kariman wax leen wax ju neex